salaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu wér a wér di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ngeen abonné si suñu seen bu bees bii ak seen Cheikh Waalo tey nag dañ leen a indil seen Cheikh Waalo mi nga xam ne nii daa bëgg a waxtaan ak yéen si wàllu mi nga xam ne nii mooy lépp lu jëm ci wàllu xam seen Cheikh Waalo ñu ngi lay siyaar bu wér a wér. ñu ngi lay siyaare sëñ Xaadim di siyaare mboolem internet yi di siyaare mbokki Kéemaan Waalo TV gis nañ ñi ngeen ñuy suivre di ñu topp bu baax a baax te ñu nekk seen rakk nekk seen taalibe ngeen topp ñu ba vidéo bu ñu dugal ngeen di commentaire di ko topp ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di ñaan ngeen gën a abonné te xam ne mbir yi dina fii lay leeree lépp dina gën a leer incha allahu taala. seen Cheikh Waalo ñu gis ne fan yii yëpp ñu ngi wax si wàllum làmb ñi nag coow li bari ñi naan Balla Gaye mooy daal ñi naan Gris Bordeaux mooy daal ñu gis sëriñ su bari génn di def ay vidéo ñi naan Balla Gaye dañ koy dóor mu daal ñu gis ne yow da nga waxoon ne carrément ne Balla Gaye dóor ñu daan Gris Bordeaux ba mu tëdd jaaxaan ñu lay laaj yow loolu si lan nga ko tegoon xam-xam nga ko teg wala ci lan nga ko teg. waaw su Xaadim foofu duñ la fay delloo jox sa wàccuwaay bu baax di wax ne làmb dafa doy waar sëriñ si réyal garaam mbubb di réyal kaala nañ xam ne làmb dafa nekk loo xam ne nañ ci def tere attention ndax làmb ji mën mii ni ma la ko waxee woon nii ne Balla Gaye da koy daan li ma si doon bañ li ma si teewoon def vidéo ndax woote naa toog nii ba war a def vidéo di indiwaat ko mooy bañ a yàqal Balla Gaye moo tax defuma ci vidéo waaye ñun xool nañ ko ñaari yoon yu wute xam ne Balla Gaye day daan Gris Bordeaux wax nañ ko fépp yow ñu toog nga fii avant làmb ji ma ne la woon Real Madrid day jël Ligue des Champions ci bi ko Manchester City dóoree ci aller bi avant retour mu wax la loolu kon am na loo xam ne ñun xaybu nag comme alxuraan daa wax ne laa ya'lamu xayba illallah suñu borom moom moo xam xaybu dëgg la nit ñi loolu la ñuy wax waaye daa waxaat ne aalimul xaybi ilaa man irtadaa min rasulin am na ñoo xam ne xamal naa leen xaybu ci yonente suñu borom nag léegi damir bi day wax yonente fekk ay nitam yu baree bare laa xaala na leen ci biir te boo amul dégg-dégg doo firi aaya bi ba tax na mboolem sëriñ su génnoon ne Gris Bordeaux day dóor Balla Gaye mu daanu loolu mu fi ëpp ñii ne da koy daan ñëpp ku ne xam ne ne su ma doon yéena ak képp ku toogoon wax na nga dagg sa kurus te jéem a wuti ji liggéey te xam ne lii sa liggéey yu fekkee ay jinne nga yor na nga xam ne jinne yi moom war nañ la bu dee kurus nga yor na nga xam ne nangalu la bu dee rawxaan nga yor na nga xam ne defaloo ko la mu bëggoon loolu moom na ko ñëpp xam mbirum làmb dafa doy waar lool suñu Xaadim ndax ñi si wax ñëpp ñii di waat sëñ Babacar Si ñii di waat lii man dugal naa sax benn photo def naa dugal bu ñu duggee sama YouTube post avant combat bi ci ngoon gi dugal naa benn photo daan ne képp ku ànd ak Balla Gaye 2 na sa xel dal wax naa loolu parce que booba xam naa ne diggante boobu yàq mënatu fi am ndax nit ñi boo nee Balla Gaye mooy daan am na si ñoo xam ne même du Balla Gaye lañ bëgg mu daan waaye yow suñ Cheikh yow mi ko wax lañ bëgg nga ñàkk a wax dëgg ba tax ñu xeex mbër bi loolu nag da ngay yàqal mbër bi ndax wax naa ko fi sànq ne la Sa Thiès mi bëreeg Boy Niang Père Bada képp ku ne xam ne moo yor Sa Thiès ba màgg maa dem fekk ko toolam ne ko Boy Niang day daan Sa Thiès te nii la koy daanee mu jël ma yóbbu ma ba ci néeg Sa Thiès ci kaw lalam laa toog confirmé waat ko ne ko Sa Thiès Boy Niang dina la daan te nii la lay daane mu yóbbu ma ci Balla Gaye kon am na loo xam ne man sëriñ si nekk fi di génn di wut bës yëpp maa leen bàyyi ci biir mais am na loo xam ne su ma ko feeñaloon suñu Xaadim dinañ xam ne wax dëgg yàlla xam-xam wuute na gis-gis wuute na lu bëri daal wuute na ci kàttanu yàlla ñoo ngi lay xaar ba nga laajante ba léeg-léeg nga gis ku bàyyi football dem bëri ji daan mbër loolu day am moo tax tur yàlla moo mën affaire bi jënd ci lépp tous les fànn waaw tous les fànn kon mbokk yi xam naa ñu lay bàyyi suñu Xaadim nga tàggatoo ak gars yi incha allah ñu tàggatoo ak ñoom bu soobu suñu borom. ak mbokk internet yi di leen siyaara di leen jox seen wàccuwaay di leen wax bu leen fàtte abonné si suñu chaîne bii nga xam ne mooy sëñ Cheikh Waalo moom mi nga xam ne moo leen jox xam-xam yu wóor leen ko si bu yoroon sëñ Cheikh looy tàggatoo. li may tàggatoo mooy damay ñëwaat di tàggatoo ñëpp waaye di ñëwaat ci wàllu làmb di leen conseil di leen wax dara ci mbirum Balla Gaye numéro 2 ak Lac de Guiers 2 gis ngeen borom kagul gi ànd ak Balla Gaye fii yéen a ngi koy gis ci jiw bii muy dugg di def ay mystigam na ngeen xam ne ku daan mbërëm du yomb gisuma fii jamono ji benn sëriñ boo xam ne ñeme ngaa diranteeg moom mbagg mu ñëw ci jiw bi laa wax def li muy def nga daan ko gisuguma ko man gisuguma ko laa wax de gisuguma benn mbër boo xam ne di nga ànd ak sa sëriñ ñëw ci jiw bii jàmmaarloo kooku li muy def ak li ngay def nga daan ko gisuguma ko baatin li ma gis ci moom ak gàllaaj gi ma gis ci moom mu koy def gisuguma ko mën a diranteeg moom mbagg waaw loolu laa laay wax ñëpp ci mbirum Balla Gaye 2 ñun moom ñëpp ku ñu jegee xamoon nañ ne Balla Gaye 2 wax na ne Balla Gaye 2 day daan Gris Bordeaux
ak yeneen Sa Thiès moom nee naa leen damaa toog ba néegam na ko Boy Niang da lay daan loolu ma kenn musu koo dégg te sama beneen téléphone mën naa leen wan Père Bada photo yi ñu àndee moo ma yóbbu woon ba foofu dina ko confirmer beneen bi mooy Ligue des champions bi sëriñ sëpp nee nañu Liverpool da jël Ligue des champions mën na leen Royal da koy jël te su ma tu Royal dina ko dóor 3 te 3 bi yëpp dugg na ñaari lañ accepté wut benn bi moom lañ nangu kon na nga xam ne am na loo xam ne ñun suñu demee bay génn bay wax ak yéen te ku weddi sama dugal sama compte YouTube nga xool post bi ñu def post Balla Gaye photo Balla Gaye bi ñu dugal ne képp ku ànd ak Balla Gaye na sa xel dal incha allah boo leen duggee avant combat bi di nga ko gis ngeen xam ne ñun loolu lañ waxoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu